xool naa pii yàlla yëpp mu mel ci man ne pepp bàkket ci tuutaay dañuy sori nan taxaw foofu ñu dem ci yeneen question yeneen laaj yi. waaw waaw leneen sëñ Lamine Bousso sax moom daanaka tontu na boppam ndax defe naa ne xëy na mokkal na conférence wala xam na ko bu baax bi nga xamee ne martaba xaadimu rasul muy benn rek ci gaañi amul benn martaba boo xam ne benn la lu dul boobu martaba yëpp bu ci nekk am na ñeneen ñu ko am diw am na ko diw am na ko mën nañoo bari mën nañoo bañ a bari bu ñëw xutbul xaws kenn rek koy doon ci adduna waaye bu fi jógee keneen dana ko doon ndax waay waay mbaa bu ngeen lottal ñu ko waay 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 waaw baax na de mën na defe naa ni ñuy def rek doy na baax na jaxasoo it dañuy mujj féewoo rek te day yooyu day indi ci sëy ay xuloo ak i mbañante ak i pase yu bari ñu kon nañ seet ñi mën a ànd ñu ànd ñu ne ñii dañoo am métier yoo xam ne moom la ñu féetewoo métier yooyu ñoom it gàllankoor na leen ba ñoom nanguwuñoo jaxasoo ñu dul ñoom ñi ci des it te nekkuñu ci métier yooyu wude yi tëgg yi ràbb yi géwal yi ñii si dara nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk formel ndoo seen bopp kii bokk ci fii nanguwul ñee it nanguwuñu kii muy aada joo xam ne dafa sax ci yenn ci réew caste yi bariwuñu ñaar wala ñett yii bari caste ñii seetuñu dul ethnie bi muy loo xam ne dafa aju ci dund gi doomu aadama yi dundee ci àdduna bi l'islam dafa ñëw ngir lépp loo xam ne fekk na nit ñi di ko jëfandikoo te muy lu naqar yàlla mu tere ko lépp lu mu fekk muy lu dagan rek mooy loo xam ne aayul du farata mu bàyyi ko na mu ko fekkoon lépp loo xam ne dañ koo bañ a jëfandikoo te muy la gën mu santaane ko ñaax ci nit ñi ñu leen na ngeen ko def ñu dem adduna bi li doomu aadama di wax li tubaab di wax naan l'homme est le produit de son terroir nit ki fu mu dëkk influence bi muy subir milieu bi mooy former mentalité am mooy former léppam dana dem ba am complexe lii nit ñu bari bañ a def bu ma ko defee ñu mbamb ma loolu ñëw gën a dëgëral caste yi lii aada wuñ ko wala kii ay mbokkam nee ñu ko boo defee nangam ji boo jaxasoo ñi nu dogoo ba yóbbu ko foo xam ne léegi ñuy wax guerrier yi ñi nga xam ne maanaam ceddo ñu dem ba doomu soxna yi itam nanguwuñoo jaxasoo ceddo yi itam xeeb koo xam ne dañ naan sëriñ rek la sëriñ biit ne seexlu na ki ne ceddo la yooyu yëpp nga xam ne nit ñi ci seenu dund ci adduna bi lañ ko sose ba mu taxaw ba mel ne loo xam ne mosu fi jóg l'islam nag ñëw l'islam ci boppam lu am doole la dafa indi ay règles yoo xam ne moo régir jullit bi ki nga xam ne xas na ba dugg ci cadre l'islam ne jullit la moom li ko l'islam tere lépp war na ko bàyyi lim ko digal lépp lim ci mën war na koo def li ma waxoon nag ne l'islam bu fekkee loo xam ne du am ak yàq ak lor nga xam ne lu mën a nekk la lu mën a kii la mu bàyyi noona ca ña fa nekk ñu seet nañ koy doxale ñoom bu dee lu mu fekk te muy lu dul dëggalu araam mu tere ko bu dee loo xam ne lii li gën la ci ngëm mu santaane ko bu ñu seetee caste yi xam ne jamono ko formé woon moo ko indi woon jamono dana ko dindi ji waaye bariwul ñu am courage yu bëtt ko léegi am na ay benn ñoo xam ne am nañu courage bi am na yoo xam ne bu ñu demee ci yeneen réew ci la waaye l'islam ci boppam santaanewul caste saxalu ko araamalu ko waa obligé wu ci nag it nag kenn l'islam caste bi mu xeex benn la moo di l'islam fekk na njaam ci àdduna fekk ko ci réewi arab yi sës seen lépp ci kaw njaam l'islam xam ne bu tëbee tëb araamal ko benn yoon dana am rëq-rëq ak yàqu-yàqu ak i lor benn lor yii mu ngi aju ci jaam bi ci boppam yii mu ngi aju ci ki moomoon jaam bi ci boppam ñaare fi ñu ko jaay dëkku fi amu fi ndey amu fi baay amul woon dara ki ko daan liggéeyloo moom ko moo ko daan dundal léegi bu ñu ko goreelee mu dem tumuranke amul fu mu jëm amul lu mu lekk jàngul dara lu ko mën a yor dana tumuranke
waa ji itam amoon ku ko daan liggéeyal mu xëy xëy ñu ne ko jaam annulé nañ ko dootoo am jaam te mu jëndoon ko ci alalam te muy jaam boo xam ne sharia nangu na ko mooy bu ñu jàppee ci jihaad fi sabilillah waaye jihaad jaam yi dawal jàpp yi ak yi doom yi ñuy sàcc kooku du jaam. l'islam fexe ba fat fi ñu daan jële jaam lépp ba mu des benn source rek mooy kuñ jàpp ci jihaad ubbi nag bunt yu bari yoo xam ne dafa cay santaane ñu goreel jaam niki ku giñ ba noppi teeñu di nga giñ jëfuloo ko niki ku kaafaar ku siyaar sa jabar naka koo xam ne dafa rëy nit war a kaafaara naka koo xam ne dafa dog ci koor war a kaafaar yëpp nga xam ne dañ cee yoon goreel jaam nga xam ne bu loolu continué woon jaam yi day jeex ndax benn bunt rek la am bu ñu ko mën a jëlee mooy jihaar te jihaar dana jeex te it benn rek la te itam nag bunt yi nga xam ne mooy indi goreel nit ñi day daal di bari ba nga xam ne day mujj jaam jeex kon dafa bëggoon jaam jeex waaye nag jaam bi bu ñu ko xasee ba goreel moo ki ko moomoon ñoo yem képp doomu aadama yi nag surtout wolof yi fii ci Sénégal bu ma soon a nekk jaam rek da sëtam ba ci sëtaatam ñëpp jaam lañ leen considéré loolu l'islam moom dindi woon na ko ci sayyidatuna Zeynab bint Jahsh ak Zayd ibnu Haarisa bi nga xamee ne Zeynab doomu bàjjanu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Zayd nekkoon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi goreel ko xam nga al mawla maanaam client mooy ki nga xam ne dañ laa goreel ki la goreeloon ba tey am ngeen lu ngeen séq parce que boo deewee moo la war a doon amuloo fi menn mbokk dañ laa jaay si woon rek xamuñu sax foo jóge léegi Zayd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel ko arab yi amoon aaday ku am sa jaam boo ko goreel itam xamuñu dem xamuñu bàyyam yow la ñuy def bàyyam ba nga xam ne Zayd moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreeloon dañ ko wax Zayd ibnu Muhammad loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal ko ne ko danaa dindi loolu seeni baay mooy ñi leen jur danaa dindi itam ku ñu goreel ñu di la jàppe ba tey jaam ba gor si du sëy ak yow danaa ko dindi danaa dindi itam ñu di ko woowee ne doom diw doomu diw Zeynab bint Jahsh fekk bi ñu ko mayee Zayd xissa bi gudd na soxlul ma di sa jaar na mu gën a gàttee mooy Zayd mi doon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi goreel ko may ko doomu bàjjenam mu di Zeynab bint Jahsh bi nga xamee ne Zayd tàggoo naag la indi tàggoo ba gudd na tàggoo naag Zeynab yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom xamal ko ne ko ngir nga dindi aada ju bon ji te mooy képp ko masoon a nekk jaam lu ñu la goreel ñu di la considéré comme jaam gor yi duñ sëy ak yow dindi ko ni nga koy dindee takkal Zeynab bi nga xam ne sa jaam boo moomoon moo ko ba goreel ko moo ko takkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a am tuuti ragal ndax mu ngi mel ne caste yi ni ñuy wax rek courage bi nga xam ne moom ngay def ba moom ngay am ba mën a dal di sëy diw mi nga xam ne bopp leen caste ni ñu lay mbambeeg yooyu yonent bi itam ni nga xam ne loolu sax na ci xeli arab yi ak ci seeni aada ba nga xam ne kuy woote moom dafa am yu muy war a ragal ndax woote bi ndax lépp lu lay ñaawal wala lu ñu lay mën a xase day yàq woote bi loolu la ko ragalee ne du loneen woote bi muy woote te yàlla sant ko lépp lu koy échoué daf ci amum tiit mu xalaat xam na ne xel bu ko takkee histoire coow lu bari dana am mu xaw a hésité suñu borom dal ci koom fa mu tàmbalee ne bu leen waxati Zayd doomu Muhammad ne ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima aqta'tum bihi walakin ma ta'amadat qulubukum ne ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyina ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam su borom digal na ko mu takk Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy takk ñu leen ne ho Muhammad takk na jabaru doomam mooy kan jaam bi mu goreeloon ndax noonu la ko arab yi gise woon benn ñu ne jaam gor gi takk na jaam bi ñaareel bi baay bi takk na jabaru doom bi ñetteel bi ñu ne Muhammad wàcc na kastam dem ci kast bu suufeel na boppam yooyu yëpp mu di coow Zayd mi nga xam ne moo takkoon Zeynab bi nga xam ne alquran mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala al-mu'minina harajun fi azwaji ad'iyahim idha qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi mafuran kast kon bi nga xam ne yonent bi daf koo dindi ci ndigalal yàlla mu jële ko ci alquran moo di ku ñu masoon a nekk jaam ñu goreel la dootoo jaam fii nag ci Sénégal ba ngay dee ba say sëtaataat dee jaam nga loolu moom mooy li nga xam ne l'islam dëppawul ak l'islam d'accord ci yeneen caste yi ci des nag pour ñu fas ko bonul baaxul mu ngi aju ci aaday nit ñi waaye nag l'islam